أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wa sallam. Mbokki Thiambiene Family seen mbokk la ndonga daara Mbour ñu gën koo xam ci Papa Alioune Samb moo desuwaat ci suñu émission doxu mbokk mboorum Thiambiene ci biir atu mag ñi. Barakallahu nangoon ci suñu maam bi ñuy wax maam Góore Sénéba xam naa nag jeexaluñu ko ci jaar-jaar yee dañuy am lu ñuy taaxeel waaye daan ñëw ci doomam taawam bu jigéen ba incha allah waxtaan ceeg yéen en attendant buñ amee luñ jàllale ci mboorum Góore Sénéba Fall Samb nu eggale ko ndax digg nañ ko ñaari samedi yoo xam defuñ émission di taaxeerlu waaye li ñu liggéeyante dafa ko doxut a jàppandi waaye xam naa incha allah daan ci jot lu saafara suñu maru xam mboorum Góore Sénéba Fall ndax indi nañ ko ba ngiit waaye nag la ca des mooy nu mu duggee ngiit ak comme fa tombeel fekk sa sëriñ daara ya ak ñu fa dajal ca mag ya ak ñaar taana fa def ak la sa ci Thiambiene loolu mooy la ci tax ñu ajandi ko ñëw ci taawam bii di Kumba Samb balaa ñëw ci taawam bii di Kumba Samb nag danañu am invité bu ñuy def suñu biir émission dox mbokk incha allah daan invité katam ne publicitaire daal leen ko dugalal muy samedi biiru jëm bu neexee yàlla tey mooy le 28 septembre incha allah samedi bii ñëw nag ci la ñuy fas yéene dalal suñu gan googu ku mag di Bada moom suñu baay Dame Diané di astaghfirullah yal na yàlla yërëm ko di Dame Samb di rakk Badara moom daam di doomu suñu baay Dame Diané tabarkalla muy jëmm ju xam mbokk jëmm ju xam jaar-jaaru ngi taarixu ngi te ngir Thiambiene dañoo seexe ci maam ya benn ak jeexi tànk nit yi baax yi fa jaar ak ñu fa jógee seen ci dëkk yëpp daan ci ñëw ak suñu gan gu mag googu ñu fas yéene gan la dalal samedi bi jëm muy Dame Samb Ngiik incha allah su ko defee dañuy ñëw rek ci taawu maam Góore Sénéba bàyyi leen xel ni maam Góore Sénéba Kumba Samb la taawloo su ma leen waxee doom yi rek da ngeen nangu li ma bëgg a wax ku ne xam na ni kër gi an xam ñang du ko nekk kenn ca magaataat yu njëkk yee ñu sant njëkk ci la bokk ndax waa ji mu góor Amadou Ñang ak Samba Lamdu Ñang ñoo sant njëkkit dégg ba nga xam ne moom la fekk woon góor gi Lamdu Ñang fekki woon samp def fa njëkkit dégg ba ñu tuddee ko Lamdu Ñang ba léegi dégg baa nga fa dégg moom Lamdu Ñang moomu nag Samba Lamdu Ñang moomu Amadou Ñang moo ko fekk muy doom baayam Amadou Ñang mujj ana xam ñang te na nga xam ne ana xam ñang sëtu Kumba Samb la kon su ma lee mooy taaw Góore maanaam Góore Sénéba Fall da ngeen ko gëm ndax Kumba Samb lañ wax ni moom la Góore Sénéba taawloo teg ci Modou Amina Diané teg ca Ndabri Amina Diané teg ca Kumba Ibrahima Samb Amina Diané teg ca Mariama Samb Amina Diané teg ca Seynabou Samb Amina Diané maa ngi leen di wax ni insha allah rabbi Seynabou Samb moomu ak Mariama moomu fu ñu dugg moo daan leen ko génneel insha allah ci yeneen jamono ginnaaw bu ñu dajeeg sëñ Dame Samb ba dalal ko bu noppi fu muy carrière fu muy bàyyee carrière dana ci bokk car yoo xam ne Mariama ci lay soqi ko ay doomam dana ci bokk car boo xam ne ca la Seydou bi di soqi ko ak i doomam waaye dana ci bokk car boo xam ni ca la Fall Fati Fall awa booy soqi ko mi nga xam ni moom meññi kër Baye Góora Anta ak Baye Omar Diagne ak Baye Mbaye Anta Diagne bàjjen xarit Góora ak ñooñu ak seen mbokk ya incha allah dañ ci gis seen bopp bu baax ak mboolem ku nekk Thiambiene ndax bàyyiwuñu fenn bàyyiwul lenn bàyyiwul fenn ci biir ngi
incha allah daam dana ci ñëw dinaa dugal table publicitaire bi incha allah fii ak guddi wala fii ak suba mu gan gu ñu dalal incha allahu rabbi samedi bi ñu jëm su ko defee ci Kumba Samb lay ñëw tey doxal ci suñu mboorum càmbeen ndax boo ñëwee ci bàyyi booy génn ci bàyyi da nga dugg ci taaw incha allahu rabbi taaw nag jigéen yàqu ci dara sa sam jigéen la taawloo Sidi Ajmal jigéen la taawloo maam borom Tuuba jigéen la taawloo Baay Ibrahima Ñas jigéen la taawloo ba lii yëpp boo doon lim kenn ku nekk jigéen nga taawloo waaw sëñ Babacar Si jigéen la taawloo su ko defee loolu boo koy topp demet da nga ci wër a wër boo sa xol sedd kon su ko defee day mel ne taawloo jigéen am na secret bu ci nekk bu ci suñu borom dëxañ waaye suñ maam góor a Sénéba Fall jigéen la taawloo muy Kumba Samb Amina Diané wala nga ni Kumba Samb góor a Sénéba jigéen nag ñaar lañ ko daan dàkkenteel ci góor ñu dàkkenteel ko ci yaay moo tax nga naan Mour Amina Diané ndabi Amina Diané waaye foofu dañuy wax Kumba Samb Amina Diané Marema góor a Sénéba Seynabou góor a Sénéba tabarakallahu Ibrahima Samb Amina Diané waaye nag moom Ibrahima jëpp la samtu kër moom moo tax mbooram day daal di taxaw waaye gis ñoom seen mboor continué seen njaboot a ngi dox daan ci dikk ak yéen insha allahu rabbi liñ ci xam si tam lay kàttan kon ci mën a walloot nga walluñu ci njaboot ga macha allah ndax suñu maam Kumba dafa dem fu bare ak jur te njaboot gi barkeel macha allah. mbokk yi Cambérène famille nu daal dugg ci mboorum suñu maam Kumba Samb suñu maam Kumba Samb Amina Diané jur ko Amina Diané doomu Yuga Diané ci kër Ma Diop Touré tubaarkalla Ma Diop Touré di doomu góor gi Alpaati Touré kon Touré Alpaati yàgg na dëkk boobu xëy na kër Ma Diop ko ëpp waaye dëkk bu yàgg ngoog bu demoon ba gent judduwaat loolu it suñu taarixu maam dana ci feeñ incha allah buñ ci ñëwee suñu maam mu daaw a Samb taarixam dana feeñ foofu ca Touré Alpaati feeñ ko am solo tubaarkalla waaye ak seeguñu foofa ñoo nga ci bàjjenam bi di Kumba Samb Amina Diané di doomu góor a Sénéba Kumba Samb dafa war a càmbeen wàcc ngànd te nga de am fa njaboot gu yàlla barkeel ndax dafa wàcc am fa Fat Sall am fa Amina Sall wala Aminta am fa Yacine Sall am fa Diaga Sall Fat Sall mu war wàcc njëxit astaghfirullah jaaxa am fa Fajilum boobu aale Fat Sarr jël ko di doomu Mor Khoudia ca Bikaay am ci Fajilum boobee mu am ca Mor Fajilum Mademba Fajilum njëkkaan faama Fat Samb ñu ne ko njëkkaan faama Fati ale tubaarkàlla mu am ñoon ci Fajilum boobu Fat Sall ko jur Fat Sall Kumba Samb ko jur mu amaat ca Aminta Sall boobu moo waree ngànda wàcc Louga am fa Malick Sall takk soxna am ca Umu Xayri Sall sëñ Babacar jël ko sëñ Babacar Si mu Sidi Asi Malick jël ko am ca sëñ Mouhamadou Moustapha Si Jamil bi nekk Dakar di waajuru sëñ Mansour Si Jamil bi nga xam te mooy xalifa sët yi tubaarkàlla sët sëñ Babacar yi wala bokk sëti waaw noonu la koy sët sëñ Babacar yi mooy seen xalifa barakallahu kon boo ne Mansour Si Jamil ni Seydi Jamil ni Umu Xayri Sall Malick Sall Aminta Sall Kumba Samb góor a Sénéba Fall ak Amina Diané tubaarkàlla kon Kumba Samb ca mag ñu njëkk bi la bokk tubaarakallahu su ko defee
suñu maam Kumba Sall Samb ma nga ngànda ba tey wax naa ne am na fa Fadilu am na fa Fat Sall kon mu dem Jaaxa mu am fa Aminta Sall mu dem Louga mu amaat fa Yaasin Sall mu dem ñiit am fa Samba Jaga ak Jibo Deer Jóob ñooñu ay njóobeen lañ doomu bàyyi ñoom bàyyi góor a doom bàyyi ñoom bàyyi Mbay Anta Jaañ lañ ñoom it buñ ci accès dana ci feeñ insha allahu rabbi su ko defee kon boo ne Samba Jaga ñiit ak Jibo Deer Jóob daal ni Yaasin Sàll ni Kumba Samb barakallahu soo delloo fee boo ne tubaarikàlla Jaaga Sàll kon ma ba léegi suñu maam Kumba Samb ma nga ngànda wax naa la am na fa Fat Sall wax naa la fi mu dem wax naa la am na fa Aminta Sall wax naa la fi mu dem wax naa la am na Yaasin Sall wax naa la fi mu dem am na tamit nag Jaaga Sall Jaaga Sall it suñu maam ma dem ba Fagana ca Bégaay ñëw jël ko yóbbu ko Bégaay am ca Majang Jaaga ak Mat Jóob Jaaga Ayib Jaaga tubaarikàlla am nañ jigéen Fatou Bintou tubaarikàlla Majang Jaaga xam ngeen ñu bari ci ñu jur moo jur Faati Ngañ mu ndaw loolu lañ ko mën a wooyee ndax bàjjenam Faati Ngañ la tudd muy taaw ma dem ba Fagana te mu dem ci kër maam góor a maram Kebe kon boo ne Faati Ngañ rek da ngay ràññee ne Faati Ngañ bu ndaw laa mën a wax ndax du bu mag ba waaw teg ca ale may ale may kay ale may moo jur maam mu da bàyyi mu daaw mu jur Cheikh Yinde ci kër Paate kon mu ngoog soo ne si maam Cheikh Yinde ci kër Paate ni ale may tubaarkala ni Majang Jaaga tubaarkala Jaaga Sall Kumba Samb Amina Jaane ak góor si na bu Fall Samb mu ngoog boo dee ñëw ci mu dëb Jaaga boo ne Omar Samb kër Paate borom xam-xam mag ba te làqu ci at yi ñu passé te xamoon bokk lool boo ne Omar Samb ni Mat Jóob Jaaga moom laa ci jël rek ne bari nañu bokkal ndey ak baay ñagaf damay koy tënk rek naa ci ñëw bu ma tagsee Omar Samb ni Mat Jóob Jaaga ma dem ba Fagana moo ko jur Mat Jóob Jaaga Jaaga Sall Kumba Samb Amina Jaane Moodu Amina Jaane ak Ndaam Amina Jaane ak Moodu Amina Jaane bokk ndey ak baay ak Kumba Samb góor seen baay seen baay ak Seynabu Mareema kon mu ngoog kon takk naa daal ñeenti jigéen ñi xaw ma ca góor nag wax dëgg bu ca góor amee man jotuma ko waaye daal kii di Fat Sall kii di Amina Sall kii di Yaasin Sall kii di Jaaga Sall ñeenti jigéen ñi takk naa ci doomi Kumba Samb maam Kumba Samb yi ca Jaaga Sall ca Nganta Sall mu door faa jóge nag yàlla jeexal jiw woowu mu dem Jaaxa am na ko mosoon wax sax ni man dafa dem Jaaxa déy si waat Nganta waaye loolu daal daañ topp silsila bi rek boo xam ne duñ ci am ci lu gën a dëgër waaye ñeenti bant yi moom yu jigéen ñi am na ko ci Nganda Sall daal di fay jóge nag yàlla jeexal jiw woowu mu wàcc dem wàcc Jaaxa daan ci ñëw ci wàcc sama Jaaxa incha allah ba tey ci suñu maam Kumba Samb bu mu jógee Nganda dafa waraat wàcc Jaaxa bu mu wàccee Jaaxa am na fa Abdou Sayer Inde Samb wala nga Abdou Sayer Inde Loum
Abdou Sayer inde luum moom moo jur tabara luum suñu maam tabara luum suñu maam Modou Diané dem jël ko am ca bàyyi mu tabara bàyyi mayro tabara ak seen jigéen ña tubaar kàlla kon su ko defee dañuy def nit torse bi rek waaye duñ egg ci néeg ba jeexal ko ndax néeg yi daan ci dugg kon du jar ñu dugguñ ci néeg yooyu waaye ngeen xam daal boo nee bàyyi mut tabara wala nga ne Moodu Xari Mbaar bàyyi sama bàyyi bopp ca nga ne bàyyi mut tabara nga ne tabara luum Sayer inde Abdou Sayer inde luum Kumba Sambu Amina Diané ak góor si na baa ko jur suñu maam Kumba Sambu am na fa doom ji ñuy wax Faajiy Luum dem jaxit am fa ana xam ñang Anta Jaañ ñang nga gis ko ne ana xam ñang li mu yàgg surtout càmbeen la ci ñaari boor surtout càmbeen la ci Kumba Sambu surtout Kumba Sambu la direct ndax Kumba Samba jur waajuram bu jigéen suñu maam Kumba Sambu Anta Jaañ ñangit bokk ak ana xam ndey ak baay Anta Jaañ ñang jur maam maane luum mu gis naa bàjjo Asta Sambu ca bonja nag Asta Seck Asta Ala Isa Njaay mu jël Ibra An ponkal mu rëy ma ak Baay Faal rek Mati An ñu doomu Alaaji Omar An kon boo nee Mati An ñu taw Alaaji Omar bu jigéen ni Asta Seck Sambu Asta Ala Isa Njaay ni maane luum Anta Jaañ ñang Faajiy Luum Kumba Sambu moom Amina Diané góore sena ba boo delsee i tamit Faajiy Luum moomu Anta Jaañ moomu jur maane luum moo jur Faajiy Luum mu dem Masar jur fa Anna Jóob ak Tabara Jóob tubaarkàlla ak sama xarit ba yàlla na ay yaxam sedd guy Njaga Jóob yàgg naa nawet bonjo yàgg naa ñëw bonjo moom mii xam la woon tubaarkàlla kon boo nee Tabara Jóob wala Anna Jóob wala nga ni Mbay Jóob wala nga ni Faafal Jóob da ngay daal di wax rek ni Faajiy Luum Kumba Sambu ndakee kon Anta Jaañ ñang Faajiy Luum Kumba Sambu kon mu ngoog soo ne Anta Jaañ ñangit daal ni góor Anta Jaañ Mbay Anta Jaañ tubaarkàlla Omar Anta Jaañ ak xëri góor Sambu kon tey boo nee Jaana ci Sàkkal mbaa nga ne Ndey Sambu ci Sàkkal mbaa nga ne Ngaan Sambu ci Jëleerlu wala nga Aliou Fari Faal tubaarkàlla wala nga ni Pap Soxna wala nga ni Ñaana wala Binta ca Xabaan danga naan góor Anta Jaañ Faajiy Luum Kumba Sambu moom góor Sénéba ak Amina Diané tubaarkàlla kon seen maama ngoog muy Kumba Sambu dafa law de masàllaa yàlla yokk barkeel te yàlla bàyyi leen fii waaye defe naa ne lépp sax mën na koo tudd dana am lu ñu fàtte wala lu ñu xamutoon waaye ku bokk ci sa di rek te am ci xam-xam bala may jeexal Kumba Sambu rek na ngay def sa branchement loo ci déggul nga yokk ko ci loo ci réparé nga réparé ko ci waaye daal mu ngoog Kumba Sambu nii la def di mag ci Ndaabli Amina Diané di mag ci góor Sénéba waaye di mag ci Mariama Sambu di mag ci Seynabu Sambu waaye di mag ci Ibrahima Sambu muy doomi góor Sénéba Fall yooyu góor Sénéba Fall Mamar Sambu Mamar Galaay Njoogu Biran Ndumbaan ak jàngi leen Ndaabli Amina Diané Kumba Sambu Anta Fall Njaay
Siini Jóob soxna Jéey Nebu Sekk Anta Penda Awa Daaro Ñebu Jóob mag ñi ni jax réew ba masha Allah waaye gis nga ndabri Amina Jaane Kumba Samb mii lañ dugalaat foofa pour neexal tagg wi waaye Kumba Samb doom la kon kay da ngaa war a Kumba Samb ndabri Amina Jaane Anta Fall Njaay waaye mag ñi dañuy tagge ne ndabri Amina Jaane Kumba Samb Anta Fall Njaay Kumba Samb nag mooy doom yi ndabri dafa neexal tagg wa nag boo ko dee dégg parce que booy ndabri Amina Jaane Kumba Samb Anta Fall Njaay day neex waaye mu ngi nekk Kumba Samb ndabri Amina Jaane Anta Fall Njaay am ngoog Anta Fall Njaay nag néegu ndeyam ba riis na ndax lu bari génn na ci macha allah waaye buñ ca tolloo rek lañ ca am ci kàttan ci xam-xam ak wax danañ ko génnee ndax it Anta Fall Njaay dafa am ay doomi néegu ndey waaw ñoo xam ne ay kamal lañ dañoo meññi Sénégal ñu sant ndaw te meññi Sénégal lool kon loolu tamit buñ ci eggee ñetti maam yooya wala ñeenti maam yooya danañ ko tàqale wax leen maam mu nekk fa mu dugg dëkk ba mu dugg xëy na njaboot gam am nag duñ ko mën a xam ndax lépp ni su koo topp waaye daal en tout cas ñoom seen tànk riis na seen meen riis na seen gañu riis na te mooy gañ ak waa Càmbeen tabaarikàlla su ko defee loolu mooy loo xam ne dañ ko tànn rek ci journée bi teg ko ci seen loxo nu man koo gànnaayoo ci njabootu Góora Sénéba Fall ci taawam bu jigéen ba baneen yoon buñ desee lu fa des nu eggale ko daal dugg nag ci taawam bu góor boobu di Moodu Amina Jaane su eggee rek ñu tekki rakk jën ndabri waaye daal ngeen bokk xam ni mbir mi loo ko bokk mboorum Càmbeen la doxu mbokk la ku ci am dara rek waaye rek jël ma nga jox ma ko nu doole ndikoo ko nga doole ndikoo ko ndax nun li am moom noo ngi koy joxe comme li am noo ngi koy joxe nag bu leen yàkkale yéen bi ngeen toggee yàkkal leen nu nu far ba xam ko jox leen ko yéen li ngeen far ba xam ko rek ngeen yenkewal nu ko nu boole koog li nu am mën a am lu seddu xol ci doxu mbokk ci biir askanu Càmbeen kon mu goog foofu la ñuy yeewal rek di joxe tàggatoo bu nu tàggoo incha allah ba ànd ak dogal suñu borom di joxe dig daje bi yàlla na yàlla d'accord ak ñun ci kàddu te defal dig daje boobu muy dig daje bu yàlla barkeel ndax ku wax mu egg yàlla la ku yónni mu eggit yàlla la ku diggee mu matit yàlla la ku joxe rendez-vous te fuusagul ci yàlla la neex kon nu bokk lépp nu teg ko ci loxol yàlla di wax ni incha allah rabbi ba samedi bii nu jëm incha allah tombeeg le 5 septembre wala mu jege ko ndax weer bu déewgul xam nga nu muy bindoo yàllaa ko xam da ngay wax loo xam ni buñ ci eggee nga ne dama koo jénkoon de mën naa tombé le 5 mën naa ñàkk tombé le 5 mais samedi bi ñu jëm rek incha allahu rabbi mooy dox dig daje bi mi tam indi leen suñu gan googu nga xam ne moom dafa xam mbokk te xam ay date réel yoo xam ne jamono booba noonu koo jamonoonte woon ak moom ñooña ci seen at ya day tax mu gën a dëgëral xam-xam day tax mu gën a beesal xam-xam kon mu ngoog tàggu na leen foofu daal di wax ne jàmm ak jàmm ngeen am jàmm nu am jàmm ba samedi ak jàmm yàlla def ci bopp nit ñi jàmm ak sutura ak tawféex ak taysiir saar daare ni aju faju asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu